dalé rek jamm ci tass info abonnel ngir dara baña di la raw cioro maxo mandela gannaawal li nga xamne mo di teye gi nga xamne teye won nañ ko veulé ci prison ak li nga xamne mo fi xew ci semaine bi mo di accélération wala aggravation li nga xamne mo di tawatam joju lolé waral ñu bëré bëri doon ci am ñi jaaxa ci li nga xamne mo di li di wërgëram gi nga xamne nak mo di apone djégué ñalem di ki di Salma Ibrahima Fall mom gënal na ba wax la ni ci ngone demb ci guddi ni kat ki di cioro li nga xamne mo di febram bi gëna aggravé situation bi yéme na ndaxte médecin ba ko suivre sax ñi ko koy gantal ngir mu dem fa mom nak jamono ji may nañ ko li nga xamne modi ak perte manam liberté provisoire bo xamne and ak li nga xamne modi contrôle judiciaire bo xamne defal nañ ko nekkat leneen lo xamne kon ak cient la ci mom cioro ngir mu mëna wëyel li nga xamne modi wër gëram.